ñaar ñu bokk ndey baay ci kaw defaraatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mel ni kon saa bu ñuy gàmmu di fàttali ko ay jikkoom day mel ni dañuy fàttali ko anniversaire u defaraat adduna installé waat ko ba leen du ne place bu mu war a tegu mu tegu ko mu mel ni jamono bi ñu toll nit ñi itteewoo nañu lool fàttaliku yonente bi ak i jikkoom ak yam daan jàngale am na benn américain bu bind fukk ñi ëpp solo ci àdduna yonente bi la ci jiital doo ab jullit de waaye fukk ñi ëpp solo ci àdduna la doon bind ni Muhammad moo ci jiitu daal di wax ni dana jaaxal ñu bari nag su ma ko waxee waaye dinaa leen leeral di tax ma wax ko ndax keneen ku ngeen ko tëkkale rek am na lu mu ko dépassé bu ngeen nee Moussa dafa jàllale diine yu mu fi fekkoon rek bu fekkee Isa la jàmbaar la waaye lam doon jàllale jàllut ndax nit dina ñëw di jàllale lu am solo waaye du ko fekk nit ñëw di jàllale lu am solo waaye day fekk ñu jiitu woon ko ci Muhammad rek laa gis ci koo xam ni mu indi diine joo xam ni toppandawul kenn ba noppi saytu ko ba mu doon lu leer ci kanamam mu appliqué ko ab diir dool fay jóge mu doon diine joo xamante ni dafa làmboo lu waaye addina yi ñu soxla ma nga ca dund ko roo ma nga ca wàllu politique ma nga ca wàllu social ma nga ca wàllu économie ma nga ca ba ci diggante nit ak soxnaam sax nañu war a doxee mi ngi ci biir diine jooju dara manqué wu ci diine ju mate noonu kenn da ko fi mu sandi wala boog ñi ko doon jëmaandi àggale wuñ ko mbaa ñi ko doon andi yit dañ ko royoon feneen kon mu ni Muhammad mooy ki jiitu ci ñi ëpp solo ci àdduna bi te ab yéefar moo wax loolu kon mu mel ni ñun jullit yi bu ñu amee ku mel noonu nga xam ne ka ca bokkut sax dana seere ni kii amul morom waruñu koo yamale sax ci ni guddi fukk ak ñaar ci weeru rabiul awal ci la gane woon àdduna nañu toog di ko fàttaliku day mel ni sunu waxtu yépp dañ ko waroon def muy gàmm di fàttaliku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam raj na jamono jii nga xam ne li ñuy wax fawda te mooy sorx dafa daj kapp àdduna bi daanaka dara nosootul ndax ku ne xam na ni ñi diine di doxe fi toll nii nga xam ni ginnaaw bu fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ñu jaayante ak Abu Bakar diine ni woon teg gannaaw ba Abu Bakar bi mu demee ba di fi waaj jóge la waxtaan ak jullit yi ni leen Omar mii de doy na ma ndax nangu ngeen ma tegal leen ko fi jullit yi ni ko koo fi teg rek baax mu teg fi Omar nekk fi lépp di lijjanti ko ba mel ni jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi laata jógee la tudd juróom benn tur ne bu ngeen de tànn kilifa na ngeen ko tànn ci juróom benn ñi daal di wax ni su ma dajee ak sama borom ku ngeen ci tànn su ma dajee ak sama borom su ma laajee lu tax ma teg ko fi la ma koy wax danaa ko xam ñuy tànn di tànn ba tànn Ousmane di ñetteelu xalifa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekkee bi mu fi laata jóge lépp jaxasoo ndax ay nit ñu sës ci moom encadré ko ñooy tànn ñi ñi fal ñooy ñi fal di doxee ak nit ñi nu leen neex ba tax nit ñi rewalte am leen naqar njëkk-njëkk rewalte jóg ni nag xalifa bi daa war a wàcc te wàcc nguur gi noonu lañu rewalte ba rey ko waaye damay wax ni booba ba tey di nosuwaatagul ndax bañ rewalte ba rey Ousmane Ali yoon mi am priorité pour toog mbokki Ousmane dañ ko daal di opposé muy Muawiya ma nga woon ca Sham magam ma fa jëkkoon nekk ñu ñuy wax Yasid ci jamonoy Abu Bakar jamonoy Omar ba kooka faatoo ñu teg fa Muawiya mu nekk fa ba jamonoy Ousmane kon dafay dëgër dafay saxi reen ndax àtte na fa lu mat ñaar fukki at kooku bi mu opposé ni moom jaayante wut ña topp ci ginnaawam ñëpp ni nu itam kon jaayante wut loolu andil Sayyidna Ali jafe-jafe bu bari mu andil ko jafe-jafe bu bari ab geeyam dox diggante moom Muawiya
ginnaaw bi soxna Aïcha opposé ko moom itam ba am na lu ñuy tuddee waqaatul jamal ginnaaw bi Talha ak Zubayr ñoom ñëpp ci al-asharatul mubashara bil janna lañ bokk te teewul dañoo opposé Seydina Ali pour ñu xam ne rek adduna nii mu mel naka jekk noonu daan ñi gënoon ci adduna bi jafe-jafe yu mel ni daan dox seen diggante kon jamono bii nu toll nag kon ñuy fàttaliku li yonent bi daan jàng ngir di seet nag nuñ ci jéem a yare suñu bopp lu am solo buñ koy fàttaliku mi mel ni dañuy fàttaliku ki gën a rëy ci mbindeef yi gën cee mat ci wàllu jëkkoo gën cee mat ci ak ci ni leen ni ko suñu borom binde ni ko Sëriñ Tuuba waxee ni wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara mooy ki gën a mat ci nit ñi ci bind ak ci jikko muy jëmm ji jëkk a feeñ moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam pour fexe ba équilibré ñaari mbir yoo xam ne dañoo mel ni lu dàqonte mooy ruuhu ak yaram suñu borom dafa bind nit ki ci tibub suuf ak wolu ko ruuhu di ak leer suuf di la demu kes yonente bi moo jëkk a dundin wu équilibré ci diggante ñaar yi mu yaram wi ak jëm am nga jox ko ba mat sëkk dara du ci manqué waaye nag du yàqal ruu gi dara lu ëpp ci nit ñi ñee dañoo féete ci wàllu yaram di lijjanti lu koy dundal lijjanti nu ñuy lekk lijjanti nu ñuy naan nu ñuy sangu nu ñuy dëkkee nu ñuy nàngam ñeneen ña ca des bëgg a dundal ruu gi ba tax ñu ree yaram yonente bi moo jëkk a ñëw équilibré ñaar yi ruu mu jox ko ab cëram yaram mu jox ko ab cëram mu mel ni kon mat gi ñuy wax foofu lay feeñ te jullit biir mat googu yi la war di jàng ci birab kon la muy matu fexe ba sa dundug ruu jamono bu ne nga di ko jox ba mat sëkk sa yaram lim laaj nga di ko jox ba mat sëkk ba mu ne yaram gi lim laaj nga di ko jox ba mat sëkk waxuma lekk ba rek naan ba maa di nelaw waxuma lool waaye dafa war di yëngutu boobu moom la yéefar yi jël def ko sport waaye ana sëriñ bi nu ko jàngalee na ko diina jàngale woon la ko jàngalee muy aw yaram dafa war di yëngutu nit dafa war di liggéey bi jubluwoo ci sax liggéey ngir sa jëmme bopp képp mbaa bëgg àdduna joole ci waaye da ngay liggéey mu doon ak jaamu yàlla ndax ak garab boo ko jëmbatee lu ca jariñu ca garab ga rek yoon la bu lay fekk ci sa kër da lay fekk ci sa bàmmeel boo gasee ab teen boobee ku ca naan da lay fekk yool bi da lay fekk ci sa bàmmeel ëllëg boo tabaxee ak kër ba ci kër bu ko bañ a tabax bu ko bañ a defar ba mu baax te fekk ne bi nga koy defar jubluwoo ci àdduna waaye dangaa gëm ni ay nit a ngi ñëw ñu ko war a dëkke te diirub ay nit a ngi koy dëkke di ca jaamu yàlla lu ñu fa def ci lu baax mu fekk la fa nga nekk moo tax jullit dafa war a yaatal gis-gisam dañuy soxla mu yaatal gis-gisam te loolu li tax mu mën a nekk mooy nga dugg ci biir njàngale yonente bi xuus ko segg ko dëgg kon yonente bi mooy ki jëkk équilibré ci diggante yaram ak ruu ba benn notu ci moroom ci loolu kon ñu fàttali ko ci ngir mat googu mën a nekk mu mel ne bu ñu koy fàttaliku dañuy fàttaliku ak mat kamal di fàttaliku ab taar di fàttaliku ak njàmbaar mat gi mooy diine jëm andi amul benn manka ci benn côté moo tax sax ñi daan jihaad ci diine islaam ñu ci ëpp kay xoolee côté adduna képp mën na jàpp ni dañoo bëgg adduna mbaa dañuy lijjanti ak nguur waaye fekk ne diine dafa équilibré ci diggante adduna ak diine ñaar yëpp lay lijjanti ba tax na ki jóg lijjanti ko ci ligne bi ko suñ borom bëggee lu ci ëpp mën nañ koo jaawale jàpp ni adduna lay lijjanti waaye fekk ne diine moo bàyyiwul adduna ginnaaw bu ñu ko lijjantee ba am ko nag nam koy téye fale wuute ak ka ko doon wut ngir adduna képp yonente bi di jëmm joo xam ni bu duggee ci homme politique yi dañ naan kii mooy ki dàq politique ci àddina bi
politique mooy lan maanaam ka ca kaw ba ci ki ci suuf ku ci ne nga xam na ngay jëflante ak moom ku ci ne lay ab cëram nga jox ko maanaam saa bu duggee ci domaine boobu dañuy jàpp ne kii mooy politicien bi gën a màggee ci politicien waaye saa bu duggee ci wàllu ruu rawxaani di ci dund rek nga ni duma room Isa te Isa mooy ki nga xam ne ci biir yonente yi day mel ni mooy seenub soofi yu ci misaal mooy yonente bi nga xam ni amul jabar amul doom amul kër amul fenn ab néeg lam daan def lépp mooy dafa yendoo woor fu mu àgg waar leen bañ gëm guddi gu jot fu ko guddi fekk mu fanaane faa taxaw di jaamu yàlla bët set mu xëy dem moo tax ñu tuddee ko masee nga xam ne masee day mel ni mooy suufu yóbbu yonente yi yonente bi saa bu masaan dugg ci wàllu dunduk roo du doon moroomu Isaa moom waaye nag la cay xaraat baax mooy ab philosophe boo xam ni mbir mu mën a doon daf koy teg ci place am lu mën a doon daf la koy lijjanteel ci xel mu leer nañ ba doo ko nattable te loolu ak mat la guñ soxla jamono bi sëriñ Abdul Ahad waxee ci Abdou Diouf ne bu ko kenn moyele sama carte daal di wax ne ku ko ci moyele sama carte war nga sëriñ Tuubaa te nit ñi ñu bari dégguñ ko sax dégguñ wax dama dem ba toog ak genn góor mu ni ma sëriñ Abdul Ahad lii mu wax tegu ko fenn noonu la waxee ma ne ko may itam baatu tegu ko fenn laa nga dégg ndax li mu wax tegu ko sax ci mari nilif waaye daf koo teg ci ay argument yu leer kooku mooy xalaatu falsaf muy looy indi da nga koy teg ci ay tegtal yu leer yoo xam ne ku jëfandikoo seen xel doo ko mën a dàq man ni ko ana fu mu ko teg du dafa wax ne murid amut aw tur rekk la aw tur wu ne nag jëmmu lay wund ndax boo xëyee jàpp ci Sëriñ Tuubaa ñu di la wooyee murid boo gontee bàyyi ko kenn dootu la ko wooye kon buñ nee murid moo tax du lu am murid amul kon Sëriñ Tuubaa rek am daal di wax ne murid buy dund kuñ ko ni mooy sa sëriñ mu nangu ko ba ci man mi gën a bon noonu la wax daal di ne waaye murid buñ teg ci ak jaat jëme ko ca bàmmeel koo ko ni mooy sa sëriñ ku dul Sëriñ Tuubaa bu mënoon a jóg waxuma la aw yat waaye jaasi la jël daal di wax gannaaw nag noo nii lañu yaakaari Sëriñ Tuubaa ci suñu ëllëg te sanc bu ne ka jóge ca gent ba ñëw ca sanc ba moo mën a xam la dolle ko ca sanc ba daal di wax ni man fii yàgg naa fi lu ne fekk na ma fekk naa fi ba tey nit di sebeti ndox manqué fi ba nit di sebeti fukki nit wër ko di ko ñaan ndox ma ngir bëgg koo naan mu di la wax ngeen du ma leen mën a jox lépp ndax dama ci wëgg sama jur mun loolu fekke naa ko mun leen fekke naa fi ku jekki guddi boo séenee luy xuuy da ngay yuuxu daw jàpp ne dangaa jommi loolu lépp léegi mi ngi tamit ndox mi lii mi ngi tamit courant bi mu ni fekk na fi ku am ab dagg-dagg mbaa ab góom dañuy dëbb am rat mbaa am ngeer tayal la loolu gis fekk naa ko mu wax ni nag ginnaaw bu tubaab yi demee ba jamono booba canton lañ daan tuddee béréb bi canton Kayal moo fi am muy moo ëmboon Touba ak li ko wër mu ni tubaab yi bi ñu fi jógee ki ñu dénk réew am na fi lu mat ñaar fukki forage la fi def ginnaaw bu mu fi jógee kii ñu ko jox amagu fi juróom-ñaari at dolli na ci lu mat ñaar fukki forage comme neex waññal daal di wax ne bu dee courant li mu fi def ci courant ñëpp teg nañ seen bët bu dee wàllu fajukaay ki fi jëkk nekk na fi ba jógee fi benn infirmerie d'état la fi def kii fi nekk def na fi ab hôpital mu ne nag ki def lii te defalu ko kenn ku dul Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa sa ëllëg jëpp ci moom nga ko aj xanaa bu bëggoon nguur gu àdduna te nga yor nguur gi ci sa loxo danga koo war ne ko fal naa la te dootuma la fole
waaye nag nguur nekkul ci loxol nit ci loxol yàlla la nekk qulillahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudhillu man tashaa'u bi yadikal khayru innaka ala kulli shay'in qadir mun nag ginnaaw nguur dafa nekk ci loxol yàlla moom soxlawul ci nun lu dul aw carte bu ko kenn moyale ku ko moyal li ngay woote Sëñ Tuubaa dëgg ndax loolu teg ko fer loolu mooy xalaat boo xam ne da nga koy wax ba noppi teg ko ci tegandaay yu leer yoo xam ne ku jëfandikoo sam xel dana xam li nga wax am na foo ko teg yonente bi laa ni bu falsafa képp desee ab philosophe la boo xam ne lu mu la wax rek am na fu mu ko teg fu leer foo xam ni nattale du ci am waaye ci biir loolu ci ak matam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon nit njaay li jafee boole li gën a jafee boole mooy dundal sag ruu boo taxawee di naafil la mel ni amalaayik te boo delsee ci nit ñi doon nit kese di jaxasoog soxna yi ñu ñeme ko mu ubbil leen kanamam ba ci dem ci waañ wi bu ñuy dagg ndawal mu jàppale leen ñuy daggat sax mën na ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doone nit simple koo xam ne digganteem ak ay soxnaam digganteem ak njabootam digganteem ak surga yi ku ci ne ak yombal lay doxee ak ñoom bañ jàpp ni kii nit kese kese ba moo ko dàq sax nit ñi kon fàttaliku guddi gi dañ koy fàttaliku ngir jàng nan lañuy équilibré am ak mat ci diggante diine ak àdduna rawatina jamono bii nu toll nga xam ni dañoo xaaj àdduna ak diine ñu teg ko ne àdduna ñu teg ko ne ñu dem a dem ba kilifa ak diine day jàpp ni yoonam nekkul ci àdduna bi jàngat histoire yonent bi ngir xam responsabilité diine ci kaw suuf lu am solo la ñu fàttali ko pour ñu xam ne diine du rek ma tëju ci sama pokos yor sama kaamilu alxuraan di jàng mbaa ma yor dollu xasida mbaa ma yor kurus di wérd mbaa ma kabar di julli loolu ni ma ko mën a misaale dafa mel ni nit ku dugg oto jëm Ndakaaru romb ab essence war faa jël gasoil mbaa essence nañu la fi sëñ Cheikh nee na ma jàpp ni dañ ma faa waxal lu dul noonu nee na sëñ bi ne ko dañ maa wax ni ma Cheikh sama ndey nañ daan gàmmoo ca njëriñ lay gàmmoo këram nee na ma ne alhamdulilah kon mu nag kàddu googu mu wax nag ni wax nañ ma ne nañ daan gàmmoo ci njëriñ lay gàmmoo këram moo tax ma bëgg nga jàppale ma ci tan fonk ko bu baax fas yéene liggéey sëñ bi loolu nag ni ñu koy defee mooy barsam bi histoire yonent bi la dañ ciy jàng aslëf bu noppee am groupe bu jàng aslëf ci jës bu beneen groupe jël jàng nangam bayit ci muxaddima ci mawaahibu groupe bu ñetteel bi jël ab buntu ci muxaddimaat waaye loolu buñ ko jaaree ci ligne boobu lu ci ëpp bu fajar dee jot ñetti xasida yi yëpp dañuy jeex histoire bi day jeex ba ni dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jeexe lépp dañ koy nekk ci genn guddi gi noonu moom la sëriñ bi daan gàmmoo mooy façon gàmmin wii ñuy gàmmu ci buntu kër sëriñ Saliou kon loolu mooy li ma bëggoon ñu jàngat ko ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ne buñ koy fàttaliku rek jikkoo tax jikko yi la ca am solo ci ñu mën koo jàngat mooy dañuy xool jikko yii nit ñi dund te ñu bëgg koo raxas ñu xool nuñ ko fàttali nit ñi ak nim tasaaroo ñu xool nuñ ko jéem a opéré ba dindi ko loolu kon mooy lin façon yéene waxtaane ak mbokk yi tey mu doon waajtaayu gàmmu gi di guddi gi juddu gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy sant lool waa daaira bi ci itte yi Nuurul Absar ci ittewoo gi ñu ittewoo xam-xam di leen sant lool ci seen yoon woowee ba fii nu toll dama koy ndamoo di ko sagoo muy yoon woo xam ni dañoo mobilisé wu rek ñëw ni dañu siyaare si daara ji
bañ ñëwee njàng nga fa njàngum xasida moo xam ne ba fii toll damay déglu kaset bi mu doon lu am solo yéemu ci man lool waaye yaakaar dañu am ci man ba yëkkati ku jóg ñëw yëkkati fa seen xasida yooyu rek loolu de man dafa wéyeful ci man ñoo ngi leen ciy sant di leen gërëm di ñaan yàlla mu defal leen tawfiq di ñaan yàlla guddi gii ngeen di itteewoo muy guddi juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te teg ko ci ndigalul Serigne Touba ak bëgg-bëggam yàlla na ngeen ci am lu kawe seen njort yàlla na ci suñu borom defal lu kawe njort yàlla na ci suñu borom defal lu kawe njort jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ bi jërëjëf suñu xol sedd na lool ci waxtaan wi mënees na koo déglu te mënees na koo dégg sant nañ bu baax a baax li na ci xol yi daal lam yi lot na ci tudd ko kon bu ko defee dañuy jox sëriñ Maxtaar rek moom itam mu am ay jàngat yu mu def ci waxtaan bi nga xam ne Cheikh Mahamadul Bachir Mbàkke doon na ko def bismillah. jërëjëf jàpp bi waxoon nañ ca bopp waxtaan wane ku déglu da nga amub yóbbal tey ci biir waxtaan wi rek xame nañ ne waxtaan wi tëyee na nit ñi ci teewlu kon ñoom it ñu ngi leen ci sant bu baax waaye am solo waxtaan wi moo ko waral muy cant gi ñu tàmbale woon ci la ñuy mujjewaat muy amante goo xam ne am na te yàlla laltaay ko ak sëriñ bi muy bi ñu ko sonalee ni ko bu fekkee alal te ñu teew ci baas bi ñëpp wala ñu dox ba bis bi am ak ñi ci kër yi it di dégg kàddu gi mën nañu laa fal dara bu fekkee da nga wéree di it mën nañu laa yóbbu ñu faj la mu waxe woon rek dafa andi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ko tegoon ci sama loxo ndi ko mu dëppoo ak sunu dund gi nga xam ne nun ñii mënuñu koo ñàkk te moom sallallahu alayhi wa sallam di royukaay boo xam ne bu ñu ko royee ci nii ko sëriñ bi waxe di góor di jigéen insha allah rabbi danañu jariñu kon Mbàkke sant nañ bu baax kër yi di jafe muy xupp ak xëpp dafa jubloo wax ne kenn mënu maa neexal neexalee lu neex ba tax ma dëpp kenn mënta fab aw ay mbaa musiba mbaa lu tàng teg ma ko ba tax ma arrière benn centimètre loolu la jubloo jàngale ab jullit bi bu ko benn neexal mën a fëkk waaye bu ko genn xupp mën a fëkk moom la jubloo jàngale sallallahu alayhi wa sallam ñu war di ko fàttaliku ci jamono bii ñu toll nga xam ni nit ñi lekk alali jàmbur ni ko fuuf toog di ko xool da leen yomb lool ñu toll ci jamono boo xam ni jëflante ci riba dafa tas dafa daj kapp adduna bi riba am na sax ku ma gis koo xam ne moom gëstukatu xam-xam la ñu def débat ci wàllu banque yi nga xam ne yow boo demee lépp téeméeri junni booy fay si danga war a fay téeméer ak nangam ma ne ko riba la mu ne ma waa riba la waaye moo fi nekk ndax ku ko deful doo dund kooku mu àtte boobu rek la